ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ci suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci ñaareelu pàcc jàngat ñeel élection législative yu 17 novembre 2024 ñuy dellu si waat ba tey ci enjeu yi ci bu ñu sukkandikoo ci les différentes listes. ci benn wet Pastef def li tubaab naan cavalier seul foofu daan ci ñëw ci pertinence waaw wala déet choix boobu noonu. APR ak waa PDS ci njiital Macky Sall ak Karim Wade di jouer daanaka seen dernière cartouche de survie. Amadou Ba ci côtéem jël yoonu boppam ànd ak yeneen i naataangoom yi bokkaloon Benno Bokk Yaakaar. mu am également benn coalition yu dippee seen bopp sàmm sa kàddu et bu réunir ñoom taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, PUR bu Serigne Moustapha Sy, gëm sa bopp Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum et consort. waaye ñetti kuréel yi ñu mujjee lim muy waa sàmm sa kàddu, jàmm ak njariñ bu Amadou Ba ak takku wàllu ci beneen wet mën nañ leen boole ci benn loo ndax dañoo lëkkaloo ci benn kuréel dippee ko intercoalition maanaam boole seeni doole pour xañ pouvoir bi fi nekk majorité à l'Assemblée nationale. donc déjà élection législative yi buñ doon créer dualité mën nañ ni ñaari camp ñooy xëccoo donte am na yeneen liste te bëgg nañoo wax ci ñoom incha allah bu ñu ko situation bi mayee. waaye li leer ba leer mooy ci législative yi di ñëw ñaari camp moo dégagé wu. Pastef mi xeex ak système bi ba ndërmeel ko ci ngoonu 24 mars 2024 jogante yii di ñëw war a doon doggali pour ñoom. ci beneen wet ancien système bi fi newoon te ñu ci bari ñu fas yéene leen topp ci bu Pastef amee majorité ci ay dossier ay scandale ak i njombe te tey lenn moo mën a yéexal seeni mbir muy ñu doon ay député ngir mën a malaanu kiraay. ñooñu dem lëkkaloog yeneen parti opposition bi ngir mën a atteindre seen objectif et loolu dañ leen ci jox quelques exemples ci biir vidéo bi maanaam ay gox-goxaat yoo xam ni APR coalition jàmm ak njariñ bu Amadou Ba ak waa sàmm sa kàddu ni ñu booloowee ci yenn département yi pour protéger maanaam aar ay partisans nguuru Macky Sall yoo xam ne dañ leen tudd ci ay scandale suñuy milliards ñun sénégalais yi ngir ñooñu mën a doon ay député pour que yoon bañ leen topp. lii li ñu war a leeral sénégalais yi la te daan ci ñëw ci biir vidéo bi. déjà bu ñu taxawee ci liste yi tàmbalee ko ci camp présidentiel bi comme niñ ko waxee suñu jël benn vidéo mën nañ ni bi yoon Pastef dafa jël yoonu boppam doonte ci biir liste yi am na ci ñoo xam ne bokkuñ Pastef ay alliés lañ. et lu tax choix boobu aussi boo suivre trajectoire politique bu Pastef rawatina ci ñaari at yi ñu génn danga naan xel mën na ko nangu. boo tànte ay expérience politique jëlee ci lañ ci jëlee woon fal ay doomi aadama ñu wëlbatiku doon say noon yi gën a mag da ngay dellu à la base fa nga jógee te même boo xoolee Pastef ñi mu investir ci liste yi muy dëggantaan les militants de base ñi nekk ci gox-goxaat yi amaana siiwuñ trop ñaar ba juróom nga ciy ràññee en tant que kuy suivre actualité politique bu Sénégal loolu premier jàngat buñ ci def la. ñaareel bi évoqué nañ ko sànq. mooy li wolof naan lu mag def ba dee bu dekkee bàyyi ko li ñu leer ba leer mooy Ousmane Sonko bu amee lu mu jàngat dëggantaan ci lu mu dund ci jamono yu weesu moo xam ci trahison paaka ginnaaw chantage ak yu ni mel mooy bu amee kenn wala ñenn ñu mu war a wóolu ci politique mooy les militants de Pastef ak sympathisants maanaam sénégalais yi koy safoo te amaana amuñu sax carte membre parti bi mais projet bi mu woote lañu gëm te xaaruñ ci moom dara. bu amee ñi mu war a wóolu ñoom la bu amee ñi mu war a redevable maanaam amee leen njukkal ak ngërëm wala compte bu mu leen di rendre ñooñu képp la ndax bi taxawu jotee ñoo ko taxawu bi dee jotee ñoo dee bi tëddi kaso jotee ñoo dem tëddi ànd ak moom te comme niñ ko waxee léegi xaaruñ ci moom ngërëm wala reconnaissance ndax seen réew lañ doon xeexal. te élection présidentielle bi weesu dafa feeñal lu baree bari dafa leeral ni même biir Yewwi Askan Wi bawoon ñu ci bari dañu meloon ni kuy jàppale Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi mu nekkoon pas ci lu sincère mais xamoon nañ ne Macky Sall du bàyyi Ousmane Sonko moomee doon candidat du bokk te ñoo ngi doon xaar moom Sonko bés bu newul candidat mu yàqal leen militant ak sympathisant Pastef yi ne voté leen parti wala coalition diw ñu bari lii lañ doon xaar ca dëgg-dëgg moo tax ca mujjanteel ba Sonko tànnee Diomaye mu nekk benn genre déception bu rëy pour ñoom. ci ñenn ñi finalement au lieu que ñuy attaquer candidat wu Macky Sall biñ ne moom la ñuy xeex muy Amadou Ba
mais dañu retourner di attaquer Bassirou Diomaye Faye mi newoon opposant comme ñoom te ñu li ñu leer ba leer mooy bu deuxième tour amoon ci présidentielle bu mars 2024 yi weesu di nga gis ay parti opposant ba ci Yewwi Askan Wi yu dem jàppale Amadou Ba wala ñu woote neutre moo tax en réalité intercoalition takku wàllu jàmm ak njariñ ak sàmm sa kàddu warul bett kenn suite logique la parce que ñoom ñëpp dañu am benn dénominateur en commun mooy contre Ousmane Sonko moo ñu boole. ndax xel ak xalaat mënul nangu yaa xayti juróom benn weer ci ginnaaw nga taxaw ni Macky Sall ak nguuram ñoo gën a yées ci lu yàlla sàkk ñoo yàq réew bi baaxuñ ànd ak waa Pastef ci xeex boobu noonu mais ñu teg ci ay semaine nga lëkkaloog ñoom ñooñee pour jox leen député ngir ñu am malaanu kiiraay assemblée nationale ba kenn du leen mën a topp ci yoon wala buy am itam lu jafe lay doon kon yow ani say principe ani say valeur ana sàmm sa kàddu ak constance ci li ngay xeex moo tax Ousmane Sonko ci décision bi mu jël ne bii yoon Pastef day dem moom dong dootul mayeti benn parti député pour ginnaaw gi nga wëlbatiku di ko non mbaa di ko jàmbaaka ginnaaw dañ naan waaw moo yay. léegi nag ñu ñëw ci l'intercoalition diggante takku wàllu jàmm ak njariñ ak sàmm sa kàddu parce que ñoom ñoo boole seen bopp ci benn lot pour ne pouvoir bi fi nekk warul am majorité à l'Assemblée nationale te am nañ ci droit c'est de bonne guerre. mais ñun question bi ñu njëkk a posé bi ñu yëgee nouvelle bi mooy intercoalition bi kan lay profiter kan laa ma njariñ et bu ñu jàngatee en profondeur mooy intercoalition bi Macky Sall moo ci mën a jariñoo ndax déjà jamono gi ñuy wax ak yéen profité na ci samp ay nitam ci yenn gox yi ngir ñooñee bu ñu doonee député kenn du leen mën a topp ci coowal détournement yu leen doon tudd daañu ñëw ci ancienne autorité APR yooyu waa intercoalition takku wàllu jàmm ak njariñ ak waa sàmm sa kàddu fas yéene protégé et lan moo tax Macky Sall ci boppam en tant qu'ancien président investiru lool dem sax ba doon tëdd listu ay élection wu falum député mooy ñoom seen régime dañ fi bàyyi ay dossier scandale des milliards yoo xam ne liñ ci tudd ci ay autorité du xaaj du jeex par exemple 6000 milliards yu Aliou Sall l'affaire Petro-Tim 108 milliards yu Poste ak Sirédia 29 milliards yu Prodac ak Mame Mbaye Niang 500 millions yu COUD ak Cheikh Oumar Anne 94 milliards wàllum foncier ak Mamour Diallo 100 milliards ci anam gi ñu géré woon xaalisu Covid bi 45 milliards ci contrat d'armement bi Macky Sall jëndoon ci lu jaarul yoon làq ko palais lii rek ñu leen limal ci tënk maanaam moo ci gën a tuuti des na yeneen dossier boo ko xaymaa dong ëpp na 6376 milliards yoo xam ne mënoon naa régler lu bari ci problème mu Sénégal ba nguur gu bees gi fi nekk sax du soxlaa lebi xaalis bitim réew lii nag lu ñu war a leeral la te pour loolu am maanaam topp ba noppi àtte autorité yooyu laale ci ay dossier faaw mu jaar ci benn bànqaas yoon bu kawe buñ naan haute cour de justice jàppaleen waaye kuréel googu nag muy haute cour de justice yoon dafa ne assemblée nationale képp kese mooy tànn àttekat yi fa war a nekk kon enjeu wu élection législative yi di ñëw ak surtout li tax Macky Sall investir lool ci jongante yi dem bay doon candidat mooy fexe ba Pastef du ñu am majorité bi leen di may ñu mën a taxul haute cour de justice boobu noonu war leen àtte ñoom waa Benno Bokk Yaakaar te bu leen fàtte ni même Macky Sall pour ñu delloosi ko ci réew mi àtte ko pour haute trahison gannaaw ñaawteef yi mu fi def yépp faaw haute cour de justice boobu noonu taxaw tant amul Macky Sall kenn du ko laal yenn ministres yi kenn du leen mën a topp coow lay bari mais action judiciaire du mën a am procès public bi ñëpp doon rêvé teg defkatu ñaawteef fi ci digg penc bi Sénégalais yëpp di seetaan ñuy àtte kenn par kenn loolee du mën a am donc lii benn la ci li tax Macky Sall xar tànk tubéyam lëkkaloog waa PDS jàmm ak njariñ bu Amadou Ba ak waa sàmm sa kàddu pour xañ Pastef mu am lu mu néew 99 députés yu ko mën a permettre mu voté loi yu koy may mu leeral wala dellu si waat ci dossier détournement ak crime yi fi jot a xew diggante 2012 jàpp 2024 lii na ko Sénégal yëpp xam. beneen mbir tamit te loolu mooy dernière carte Macky Sall ak ñi muy lëkkaloowul actuellement ci politique mooy même bu amul majorité tamit na fexe ba def yenn ancien responsable APR wala Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañ leen tudd ci ay njombe mu def leen ay député ngir ñooñee am malaanu kiiraay tubaab naan ko immunité parlementaire maanaam même buñ leen waree àtte itam du yomb
ay procédures yu gudd lay doon faaw ñu jaar assemblée nationale ak débat yu dul jeex ñu amee réew mi coow li bari lool su ko defee ñu mën a tardeel seen dossier. boo jëlee par exemple ñu ci mel ni Farba Ngom, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Birame Faye, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Daouda Diallo ñii ñëpp seen tur bokk na ci plainte bi ñu déposé woon CPI muy Cour pénale internationale ci crime yi amoon Sénégal. tey Macky Sall investir na leen ci ay liste moo xam national ak ci département yi pour ñu mën a doon ay député am malaanu kiiraay. waxoon nañ leen sànq ni même yenn ci parti ak i politiciens yu bokkoon ci opposition bi naan dañuy xeex nguuru Macky Sall tey ñoo lëkkaloog Macky Sall moomee ci intercoalition ngir jox malaanu kiiraay yenn ci autorité APR yoo xam ni dañ leen tudd ci ay scandale financier. par exemple ci misaal boo jëlee fu ci mel ni Géejawaay yi waa sàmm sa kàddu yi ñu waxoon ay weer ci ginnaaw ni ànduñu ak nguuru Macky Sall ñoo jiital Aliou Sall ak Néné Fatoumata Tall pour def leen ay député. lii mooy li ñu nas seen diggante ak Macky Sall ak Amadou Ba ci biir intercoalition bi. Aliou Sall koo xam ni dossier muy l'affaire Petro-Tim une affaire de 6 000 milliards bokk ci scandale yi gën a rëy ci histoire du Sénégal ba tey sénégalais yi di sàkku ay leeral gannaaw ba changement amee. Néné Fatoumata Tall rapport Covid-19 duut baaraam gestion wu ministère am ci fonds Covid boobilee ak 500 millions maanaam demi milliards yoo xam ne dañ ko encaissé ci lu dëppoowul ak yoon koppar gi jaar banque agricole. ñii lañu bëgg a protéger tey ci jàppale comme niñ ko waxee léegi ñoo xam ne barki démoo njaay yi ñoo doon yuuxu fépp ne dañ fee war a jëlee nguuru Macky Sall ak seeni ñoñ buñ ci noppee ñu topp leen ci yoon. tey ñoo lëkkaloog Macky Sall pour protéger ñoo xam ne seen dossier dañ ko war a yóbbu haute cour de justice ngir ñu leeral nu yëf yi demee. léegi nag comme niñ ko waxee suñu précédente vidéo dernier mot bi sénégalais yi lay revenir ñun suñu rôle mooy présenter les faits te effectivement nii la mbir yi demee. élection législative yi di ñëw lii mooy enjeu yi benn muy créer ay conditions ngir ñu def reddition des comptes ci li fi jotoon am. ngir loolee mën a servir d'exemple ba ci nguur gi fi nekk ñu xam ne kenn dootul def lu la neex pare dem sa yoon di yaataa yumbe wa ilaa ñu jox malaanu kiraay làq ñi nga xam ne seeni mbir dañ ko war a leeral ci duggu penc mi sénégalais xam kan moo defoon lan ak ñan ñoo ko ci jàppale ku ne yaay seet. kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon ñu leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah bi leen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.